te man li ma gën a jaaxal ci àdduna bi dañoo ñeme micro te seen bopp bi dara nekku ci micro saa boo koy ñemee na fekk yow soo jëlee rek nit ñi njëriñ te nit ki su nekkee sa xam-xam bëriwul saa boo jëlee micro toog ci diggu mbooloo il faut nga gaaruwaale wala nga def toj-toj te ñaare benn baaxu si gaaruwaale baaxu wax toj-toj baaxu moo tax sonn nañ fi mu nekk nii ci télé yi ndax point bi dañ ko war a tarkiis Baye Niass ci jamonoom la lii amoon ba mu ne sëriñ yi dégg ngeen kaset bi waaw xamuñ dara la wax loolu bàyyi ko wax yaa ngi dégg nañ ñu dimbale loolu la ci teg sax laqad kafara alladhina qalu inna allaha thalithu thalatha laqad kafara alladhina qalu inna allaha wal masih alquran yi wax ne yéefar kon nag sëriñ bi ñu wax ne dañoo am diine borom sëriñ bi dañ wax ci boppam yéefar la génn di islam ma ne dara loolu mu leen sëñ si ñoo xamul dara waaye sëñ si dañ jàng macha allah loolu ni ko Baye waxee lay répété loolu noonu la ko Baye waxee ci cassette bi moo ngoog melo yaa ngi noonu yooyu meloog sëriñ waaye man nag dama leen di wax dairatul ula nekkul ne da ngeen a ñëw ziyaare sëriñ da ngeen a ñëw ziyaare seen mbokku taalibe man taalibe laa ci laay ñaan dund ci maa ngi ñaan yàlla dund ci nekk taalibe dee ci dekki ci bés pencum yàlla Seydina Ali Cissé nee na su taalibe yi xamoon lu nekk ci nekk taalibe ni mu neexee konoon sax duñ yootu photo yu sëriñ si moom mu ne loolu rek lay ñaan musul ñaan yàlla nekk sëriñ te sëriñ Ali Cissé maqaama ngam yor ca yàlla su matul sëriñ amul ci ko suuf maa ngi ñaan yàlla ziyaare gi ndax jotaay gi yàgg na lool maa ngi ñaan ziyaare gi yàlla nañ ko def ay ati at ànd ak yokkute ci barke alxuraan yaakaar naa depuis 2003 ñoo ngi def ziyaare bi mosu leen cee dellu ginnaaw te xam nga doomu aadama dërëm waaw moo ngoog wax jaa ngi noonu maa kuntu fakkiru yawman min al ayyam an akuna moo ngoog wax jaa ngi an akuna cheykhan bal muridan faqat Seydi Ali Cissé mu ne musuma xalaat benn bés pour nekk sëriñ li may xalaat rek mooy nekk taalibe su ma qaala mu daal di wax moom Serigne Ali law ya'lamul muriduna ma lil muridi sadiqi min al maqamat taalibe gu dëggu su xamoon taalibe gu dëggu lan lay am ci maqaama ci yàlla assaamiya maqaama yëkkatiku la taraku talabal mashikhati danañ bàyyi wut nekk sëriñ wala talabu maqaamal muridi as-sadiqi konoon dañuy ñaan yàlla pour nekk taalibe gu dëggu fa inna maqaamal muridi sadiqi a'la maqaaman min ash-shaykhi fa ndax maqaama taalibe gu dëggu moo gën a kawe sax nekk sëriñ wax jooju moom la sëñ bi di noonu macha allah di ñaan yàlla képp koo xam ne def nga ci sa dërëm yàlla na ko yàlla fulandi def ko ay milliards ci barke alxuraan